mbokk internet Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar la ci gën a fës bokk na ci nag jàpp ki nga xamante ne bii jàpp nañ ko kii di Ousmane Sonko niki tey ci ngoon foofee ca cité kër góor gi loolee nag ginnaaw bi nga xamante ne bii nag yóbbu nañ ko muy loo xamante ne bii lu naqari ñenn ñi bokk ci Pastef la waaye it moom mii di Ousmane Sonko bi nga xamante ne bii yóbbu nañ ko dañ kaa daal di dóor garde à vue foofee noonu nag ca li nga xamante ne bii mooy loxoy takk dere ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nañ foofee ca cité kër góor gi daal di koy patamee daal di koy yóbbu moom ki nga xamante ne bii mooy njiitul Pastef di Ousmane Sonko kon nag xibaar biñ ci mën a jàppe mooy kii di Ousmane Sonko nag moom mi ngi en garde à vue moom la ñu waxagun ne moom lañ ko teg ñu toll nii. kon ñu mën a jàpp ne Ousmane Sonko daal jàpp nañ ko mi ngi en garde à vue lu ci mënti xewit des na topp nag xibaar yi nga xamante ne bii mooy tukkee foofee jëm si ci askan wi ngir ak gindeeku mën a am ci mbirum Ousmane Sonko moom mi ak jàppam tey jii foofee ca cité kër góor gi loolee nag ñenn ci patriotes yi nag commencé woon nag xaatimbaay commencé génn nag ci mbedd yi ni ki Dakar ak fële nga xamante ne bii nag moo di ca Ziguinchor ngir daal di commencé wane nag Xaati Mbaay seenu naqar nag jëmale ko ci mbir mi nga xamante ne bii nemmeeku nañ ko tey foofee ca cité kër góor gi.